kii di Bébé Fa fekk ko fii si Yaa Awa Rassoul alors bébé ñu ngi nii. maa ngi leen di fay yéen ñëpp di nuyu sénégalais yi di nuyu képp koo xam ne rek yaa ngi ci biir bâche bi appel bi tax laa jóg waaw di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm sax parce que jàmm gën lépp. alors boo ñu wax tey sa relation yow ak kii di Yaa Awa lan la parce que gis nañu à chaque année da ngay ñëw. waaw Yaa Awa nag sœur la xarit la dëkkandoo la ndax man ak moom sorewuñu dara mu nekk nit ku baax nit boo xam ne ni mu toll rek la toll. te keroog ba ñu wootee fële ci Pikine di sant Serigne Fallou dafa bàyyi léppam ñëw wuy si ñu comme maam nag mi ngi ci yoon bi te mën naa ñëw mën naa bañ a ñëwit ndax fi ñu war a jaar dafa bari moo tax tey ñu tas ma ñëw fi pour man ñëwal fi tamit ngir Mame Ndiaye Savon parce que barki démb ba ñu wootee Pikine daa dagg léppam ñëw waaw loolu moo tax ñu teewaay. alors kon mën nañ xaar maam mu daal di ñëw moom fii. waaw mën na ñëw bu fekkee tamit yoon bi xaw naa xat ak yooyu bébé Eva ngi fi te bébé Eva maam mooy bébé Eva waaw benn la rek. ñu bëri dañuy wax ne maam ba moo tuur di fa du ñëw parce que. moo yore bëri moom fi tax fi coow lu bëri na diggante moom ak Mohamed donc ñu xam ñëpp xam ko mu daay takk jabar sa tur gën see fës alors est-ce que yéen ñaar da ngeen amoon benn relation. loolu duma ci waxaat parce que démb waxoon naa ci ba pare génn naa def sortie wax ci. waaw li ma ci waxoon démb bu ngeen duggee di ngeen ko gis bu ngeen ko tàppee yéen ñëpp di ngeen ko gis wax naa ci ba pare te duma ci waxaat. dégg ma waaw loolu laa wax ma ni waxoon naa ci démb ba pare indi naa ci ay leeral duma ci waxaat parce que sama yaay nee na ku miin sa xuloo yab la te nit boo waxee benn yoon pour man jarul waxaat li nga sénégalais yi buñ la bëggee gëm même boo deful sorti toog ne pat buñ la bëggee gëm dañ lay gëm buñ la bëggut a gëm boo jàppandu woon ci air bi di wax taxul ñu gëm la donc li ma wax démb rek moo ci nekk yàlla xam na te man bu yàlla xamee rek keneen ko xamul amul solo waaw mais li ma ci waxoon démb ak barki démb loolu laa ci wax ba tey moom frère la xarit la nit ku baax la. waaw yàlla defal ko jàmm. waaw mu doon sëy ñu takkee ci aras ci barke Seydouna Muhammad ci barke Alaaji Fàllu mi ma yaakaar man yooyu sax ay ree la may def parce que ay détails la ci man. d'accord mais musul xam kii di Bébé Fa. musul xam kii di Bébé Fa. waaw peut-être ci wàllum sëy bi ngeen koy wax moo tax mu wax leen loolu. parce que man junior sama xarit la te xanaa man du ma nekk ci loo xam ne junior xamu ko wala mu xam ne nekk ci loo xam ne junior rakam xamu ko loolu mënul nekk. fii àddina la ku ñu noppee wax ci yow yaa nga fay land man damaa jàppoon ni fay naa mais ndekete maa ngi xew ba léegi waaw pour man maa ngi kër fayee ni mais ndekete maa ngi xew ba léegi. mais lan moo tax tamit série yi. lan moo tax. la ci série yi. waaw mais yéen xanaa sama kii bi gisoo leen ko. sama vente en ligne bi gisoo leen ko. Eva Shop bi dalu leen. gisoo leen Eva Shop bi man may jaay ay yére yu jekk te li may sol lay jaay xale yi. waaw wax leen ci loolu nag boobu ba tey waxoo leen ci loolu. mais sax professionnel lañ leen laaj ko noonu. ah gisatuñu ci série yi. série. Eva dañu gis ñu ni gannaaw ba nga déggee maanaam Mohamed takk na da nga defoon ay crise bay jooy loolu yëpp est-ce que am na. man. waaw mais ñun ñoo delloo chaise yi te xanaa nit ñi duñu toog ñu leen di yëkkat di leen teg ci suuf di delloo chaise yi man ci ñi delloo chaise yi laa bokk te biir kër Mame Ndiaye laa fanaan barke Alaaji Fàllu Mbaay man xale laa ba pare doon taaw sama biir kër doon fa doom bu góor ma am ñaanu waajur nag man dama am ñaanu nday yaakaar naa ne góor a ma war a jooyal waaye waruma jooyal góor ndax dama toll ci sama buntu àddina man ñàkkaguma dara de man mën naa am lépp sama àddina jooy pour xamal góor pour te sama yaay bi jéeg jépp di yeewu fajar moom mu yeewu fajar tamit nañu arrêté
mais noo gisee man musuma man xam sax xaw ma nu mu mel. mais noo gisee Mame Ndiaye Savon ak ñoom Zalita ñoom Zalmaay dégg nañu Mame Ndiaye Savon nee nañu mooy promouvoir homosexuel. non léegi xam nga nan ngay def da ngay bàyyi ba maam ñëw maam a ngi noonu ci yoon bi bu ñëwee nga dégg ko micro yi laaj ko lii ngay laaj te nii man da ngeen may laaj ci man ma tontu leen ci man ngeen laaj ma ci appel bi ma tontu leen ci appel bi. alors nan la beneen question bi nga xamante ni si yow la mooy ci diggante ak ñànku la moo xew. ñànku kooku papa la kooku wax naa ci démb moom tamit te wax ji bu baree rek après mooy loolu ñànku papa la tey ak suba ak ginnaaw suba kooku daray àddina duñ tàqale parce que xam nga lan moo tax li ma waxoon démb laay waxaat tey man xaw ma yaa baax démb tey ma génn ne la yaa bon man du ma nit boobu moo tax ku ma xool ba ni yow la rek yow la li may tàqaleeg yow yaa koy def est-ce que dégg nga ma te moom defagul lii tax may tàqalikoog moom maa ngi ñànku ci àddina du luy jeex waaw di sant sénégalais yëpp di leen sant yéen ji it ndax lu feeñ ci réew mi yéen a ko feeñal noonu ngeen garaawee bu ngeen dékkee nit ki micro moom di ngeen ko wax loolu ne di ngeen wax bay jafandu waaye tamit may wax xale yi ku ci bëgg ta wax bu mu wax yéen a gën a garaaw ci àddina doy ngeen waar am ngeen nu ngeen mel taxaw leen waa léegi moo tax ma wax leen loolu moo tax maa ngi leen di sant waa kuy jooy dina mel ne man ma jekk nag béel di def sama vente en ligne bi jongo ma de waa góor war a jooy ndax man góor ñaa ngi jooy de man jooyalu ma benn góor. mais Mouhamed Tir mën na kon na jooy ba léegi parce que yàlla ay yow mi bàyyil Mouhamed nag fan lay takkee ñaareel man aawa rek. mais xanaa nga am soo jooy de pour góor. man musuma dund loolu génn leen ci yi ngeen ne man aawa rek ñaareel yàlla tere. Mouhamed dégg na ko. jëkkër daa jafe soo gisee ñaar. boo may mu faj soxlaam fay ay borom. waaye yaa xam li nga bëgg yàlla na la ko suñu borom def yàlla boo ñëwee sa benn borom bëgg sa yaay ba mu xëy dee bëgg sa yaay ba mu xëy dee di tarbiyu sa yaay di tarbiyu sa baay bëgg ñëpp lu mu am bokk nak ay loo am tey boo taxaw na état yàlla na yàlla teg loxo yàlla na la yàlla teg loxo yow bu ñu sew si li ñuy wax de li yaa ko def ñu wax yaa ko def ñu wax waa Ndiaye noo toog nii waa Ndiaye noo toog nii waa Ndiaye noo toog nii saa bu gisee ne ñoo ñu yëgul woon ñu fi teg suñu tànk yow ñu fi sonn tay jàmm rek lay am barke Seydina Muhammad jàmm rek lay am billahi boo meloon ne sa benn mbokk du fi ñëw billaahi boo meloon ne sa benn mbokk ñu faale woon billaahi duñ la faale boo yëgul woon billaahi duñ la yëg waaye saa bu la gisee nekk na kay bu mag a mag a mag mi ngi ree billaahi wala nga ne stage nga dem duma jaamu kenn boo ñëwee di jaamu nit ñi da ngay summeeku waaw soom na si ñëpp soom na si ñëpp ku xew la nga sool la waaw yal na yàlla fay say wax amiin la kay fay xolam sax man yaa ngi bañ naan futaay ak futaay daa dem commande def commande futaay doon ko barke seede yi ñu la seedeel say mbokk seedeel la loo ci wax du benn jàmbur nag li nga wax ni du benn jàmbur ay mbokk rek am say mbokk la de bu ñu nee nit baax na naan ndax mbokk yaa ko wax looy wax ci seede mbokk yi yaa wax ba pare mën a def social nag loo ko lu mu la defal boo ko waxee mu bala man xam naa si dara man barki Xalifa Maane sama yaay dafa feebar gisuma kenn moom mi laa gis moom moo ma doon wallahi warasi da ngay am lu baax foofu sama yaay moom feebar gisuma kenn moom kese laa gis boo ma woowee foofu sama ñëw loo wax xaaral